dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf dialogue di waxtaan wi président Macky Sall woote ma ngay bëgg am ñu ko wuy ji meerum Dakar ba woon di Khalifa Ababacar Sall la Sénégal mi ngi ñuy xamal ci xët bu njëkk ne waa këram yi di waa taxawu Sénégal ñoo ngi sàkku ci seen xalifa di Khalifa Ababacar Sall mu dem wuy ji ca dialogue ba donte teg nañu ci teg ci fa ñu bëgg waxtaane jëm fa Walf Quotidien bind ne gaañi ñoo ngi poussé Khalifa Sall di ko jañax ci loxoy Macky Sall base bi la base bu condition ñooy xiirtal Khalifa ngir mu nangu loxo bi Macky Sall tàllal ngiri waxtaan njiital Africa Jam di Alioune Tine ay kàddoom ci xët mu njëkk yéenekaay bi muy wax ne ci toog waxtaan ci la njëriñu réew mi nekk l'observateur nañu fi ñu nekk ni du Khalifa Sall ak waa këram rek ñoo noppi ngir dem wujji ci wote Macky Sall bi ne ci jamono ji nga xam ne Khalifa mi ngi consulter basam di waxtaan ak ñoom ngir ñu xam ci ban taxawaay la ñu war a taxawee ñoom waa taxawu Sénégal waa parti démocratique Sénégal ñoom it ñoo ngi ci yoon ngir dem wujji ca jàpp Tribune gis ne dialogue boobee président Macky Sall woote luusa nga ca journal bi ab dil la ko jàppee ci diggante Macky Sall Khalifa Sall ak Karim Wade yoon wu ñu mën a jaar ba ragal Karim Wade Khalifa Sall seenub der journal bi nee nañu yoon woowee la ñuy wër Tribune mi tuddee waxtaan wi dialogue de la honte di ndajem gàcce nee nañu coordination yu coalition taxaw validé nañu dialogue bi dialogue boobee président Macky Sall woote journal bés bi le jour ci la xëy ba di ñu xamal ne Khalifa moom fa mun a ngir wuy ji basam la ca fas yéene waxtaanal ngir ñu wax ko lu ci seen xalaat waaye farandoom ya fara ca Tamba ak ci Pikine ñoom ànd nañu ci seenub leader Khalifa Ababacar Sall dem wuy ji ci dialogue bi nee nañu it lenn rek moo leen yitteel jamono ji lenn rek leen ñor jamono ji moo di seen waaji Khalifa jotaat ci àqam ak yelleefam ba mën a bokk ci élection yi source waa xëy ñu baaxee lenn ci li ñu xamagum ci ñu war a waxtaane ci dialogue ba bu doon am tay ji yéenekaay bi nañu dina bokk ci ca gën a fës amnistie bu Karim Wade ak bu Khalifa Sall ak mbirum parrainage bi journal bi nañu waaye nag attention kuy yaakaar ñu jële fi parrainage bi yaa ngi nax sa bopp li ci mën a am daal moo ñu xool yan coppite la ñu ci mën a indi ci du ma ne déet du ma ne waaw di niiwi di noo gi Macky Sall taxaw loolee yéenekaay bi gis na ne bu ñu ko réglé wul mën naa galfan dialogue bi kii di Karim Wade journal Source A mi ngi ñuy xamal ne ba démb pareegul woon ngir bokk ci waxtaan wi waxtaan woowee journal Le Témoin gis na ne mi ngi mel ne ay tëx yu toog bëgg a waxtaan déggoog déggante du leen yomb ndax ba fi mu nekk nii lenn rek moo leer ci boppi nit ñi mooy président Macky Sall tàllal na gaañ ab loxom ngir ñu toog dialogue waaye bu weesoo loolee dialogue bi yi mu war a àndal ba fi mu nekk nii kenn tanewu la ci xalaat yi waroon nañu ci njëriñal dialogue bi ci nan la ñu koy defee ak lan lañ cay waxtaane bu doon am tay ji ban personnalité la ñu koy dénk ngir mu doxal ko ñu dox tem ci le mandat mi ñuy wax ne Pape Modou Fall ak i gaayam di waa coalition républicaine sàmm suñu sàkku ci waa Benno ñu féexal Macky Sall ci coowal troisième candidature bi ci naka ñu ne mooy waa Benno ak seeni membre ñoo war a àndandoo bokk porter candidature bu président Macky Sall bi yéenekaay bi tegal ñu ci ne ñoom waa coalition républicaine sàmm suñu réew yi nga xam ne ñëpp xam nañu ne mosuñoo jug ci di défendre deuxième quinquennat bu président Macky Sall sàkku nañu ci moom président Macky Sall mu wax ak alliés yi gindi leen ci candidature am bi ngir cohésion politique ak it moytu organisation bu jaxasoo lii la mandat wax lii quotidien moom it loolee la wax ci xëtamu njëkk mu di waa coalition républicaine sàmm suñu réew ñoo ngi sàkku ci président Macky Sall mu édifier ay alliés moom président national di Macky Sall ab premier ministre am di Amadou Ba moom la Soleil national xëy fukki mesure ak juróom-ñeent yi gouvernement bu Sénégal jël ngir réussir campagne agricole 2023-2024 mesures yooyee moom la ñu yéenekaay bi xëy di yeggee enquête yéenekaay nañu ca ndajem conseil interministériel bi ñu doon def démb fa la ñu tëralee yoon yi ñu war a jaar ngir campagne agricole bii di ñëw bëgg-bëgg bi mooy yegg ci autosuffisance alimentaire ci kaw loolee enquête yéenekaay ne nañu xamle nañu fa téeméeri milliards yu ci état bi fas yéenee dugal ak ñaari téeméeri junni tonnes yi engrais